man ma ko doon tënkee rek nu ma koy tënkee si tënk bu gàtt rek maanaam jote si yomb mooy jote si mbiru sëriñ bi soo ko doon misaal si àdduna fii àdduna toll rek ñun ñëpp benn président la ñu mooy kii mooy Sénégal waaye ñun ñi ñëpp xam nañ ni jote si président boobu nga xam zaahir si zaahir kese la nga xam ne àdduna kese la loolu laa bëgg a wax jote si président boobu rek yombul jote si premier ministre am rek yombul jote sa ka topp si ministre am rek yombul kon mbiru sëriñ bi comme que loolu moo yombul tey loolu di àdduna kese kon mbiru sëriñ bi ku la ko yombale kat moo la ko nax kon nax na kon mbiru sëriñ bi kon yombul sëñ bay jàpp mu ne fa yàlla nekk ko sori daal ne tuutee ko xam ngir sori tuutee fa def ngir sori kon nañ dina góorgóorluwaat doole def yitte ci sëriñ doole xàmme mbiru sëriñ doole jaayantewaat suñu diggante ak sëriñ Tuubaa doole rek moo ko loolu nag du mbubb mu rafet loolu du oto bu rafet loolu du téléphone bu rafet loolu du kër bu rafet loolu sori naat yooyu yëpp wóor na Seex Ibrahima yooyu nag ndax bari na ñi la ëppale yooyu yëpp tay saay la kon nag nañuy xamee lii ñuy def ndax ñun ñu ngi jege sëriñ bi jeguñ ko nañ koy xamee mooy rek ku la tuttale mooy yàlla ku la ko gën a jege gin laa yàlla ku la ko gën a jege gin la koo ragal gin laa yàlla ku la ko gën a jege gin la koo ragal laa gin laa yem Cheikh Mamadou Mountakha ndax am na ku gën a jege yàlla dama ne moo fi représenté yàlla fii si kaw suuf waaye kenn gën koo ragal yàlla suñu ko kon yàlla ku la ko gën a jege gin la koo ragal gin koo boole ak jëg bi ñu sëkk kon nag yëg yàlla nañuy xamee ne noo ko doon waxee rek nañuy xamee ne li xas yi mu ngi def suñu dara wala def suñu dara nañ koy xamee nañ koy xool ci suñuy dégg yi nañ koy xool suñuy jëf yi nañ koy xool suñuy cër suñ ko si xoolee rek danañ ko si xool bàyyi lépp nag sëriñ bi bind na xas da loo xamante ni sifaa uk xal bi noonu la xas da ko sifaa uk xal bi xas da la yittee mooy raxas xol bi ba mu set wala ñu sóobu si dara xol ba lañ war a njëkk a dem liggéey nee nañ yàlla xol lay fay waaye xol boobu nag borom moo koy liggéey boobu kon ñu gën a góorgóorlu wax ci mbiru sëriñ am nañ taw feex bëgg nañ sëriñ waaye nañ fexe góorgóorlu ba mën a def si yoonu sëriñ bi ba mën sëriñ loolu yëpp mun sëñ bay yàq da ngay ñaan bari ko ndax la nga defoon ca mag ne ak la sa des comme sëñ bi loo mën a dégg rek loo mën a dégg lu mu si mën di doon bañ naa def na ko ba ñëpp di ko coow nekk sëñ bi lan dese moo ko loolu nag buñ ko yombal duñ ko kon ñu si góorgóorlu wax bu baax ma ñëw si dafa yitte si sëriñ bi dina farluwaat bu baax a baax si liggéey loo gis dañ koy utal wax sëñ daal ñu ko laa ñu bàyyi ko xel sëñ Maodo dégg nga ñuy fexe 21h ñu commencé naaj bi 21h moom ñu toog commencé liggéey loolu nañ koy tënk si 21h war na fay fekk ñëpp ñu góorgóorlu ci liggéey bëri yow ci weer bi ba gañu suñu bare ñu ngi santaat baax a baax a baax damaa dégg ngeen jàng ba jeex te gisuma benn yoon fu ngeen sante nañ leen dina defaat suñu yitte ci liggéey bi bu baax a baax a baax nii yëpp fa sëñ Fall nday def nii ma dégg maa kuréel bu jolli bu neex kon nii nay gën a neex nay gën a jolli waaw ba àjjana rek kon moom bu noonu waa ay góor yàlla ñoo toog di kuréel fu waaye toog da leen war a dégg waaw nañ ubbi baal bi lépp waaw jébbal ko sëriñ bi war na maam seerane ba li ngeen def dëgg la li ngeen di wax dëgg la dégg nga neex na yàlla neex na yeneen bi neex na sëñ Bamba ak sëñ Ibrahima
waaw kon nag kon ñu dina jolli bu baax a baax a baax a baax waaw ñuy samp yu kawe waaw yoo xamante ni dañ naan maam aju ko rek du yomb waaye gis bu jeex benn yoon buñ ko samp waaw loolee dañ ci gën a doon defaat it waaw ñu koy xaar suba incha allah. incha allah waaw kon nag kon liggéey baa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatulah.